nice lépp jàpp ba mi ngi taw fexe mi ngi cool message bi lu nuyoo. waaw gars yi bëggee naa leen si yàlla yi si am jàmm baax man yaakaar naa célébrité amul valeur quoi. célébrité am na valeur de. illaahi. bari fi loolu ni man ci Sadio Mané laa xam ne célébrité am na valeur quoi. waral. waaw looloo mën a ne. ay ñoom bokkut ak gars yi comme ay ñoom taxawal ñun mag bi ay ñoom saa ñoom daal ay ñoom ñooy Mahfous yii daal foo yi daal. Mahfous moom célibataire ñooy foo yi daal. Mahfous Marie la c'est célibataire la ci. waaw wax nga dëgg gars yi. ndax mooy nekkul bu yaay fii quoi. barke yàlla. mais démb Saliou Ciss. waaw démb Aliou Ciss daa defoon na liste bi mais wóoru ko. lu tax loolu. wallaay wóoru ko. soof na. waaw dafa nekkul dafa mel ni dañ ne xam ma dafa liirul quoi. dafa daan lim amul club. waaye amul club. lim amul club. amul club daal tax dafa mel. waaw. yàlla te amatul droit woo ko si amul club. mën na ko woo rek kon ñun parce que Sénégal yi bëggoon nañu woo ko nag. war nañu woo rek. barke yàlla. waaw sa Ibrahima Mbaye football tey. waaw Ibrahima Mbaye. waaw mën naa football waaye woowuñu ko quoi. foo dee ngi fi. waaw. wallaay man yaakaar naa célébrité amul valeur. célébrité am na valeur nag. barke ñoom Sadio Mané ñoom valeur quoi. waaw Sadio Mané daal am na valeur léegi. man daal leen dong laa bëgg. waaw Sénégal yi ñi mën a ñaan ñëpp lañu naan. waaw surtout loolu. il faut ñu ñaan. parce que waaw billaahi. suñu Sadio Mané mi ñun Sénégal ci Qatar. waaw sax Sadio Mané moom mënuñu ko def quoi. loolu du dara. il faut Sadio Mané ñëw Sadio Mané. kon mën nañoo toog. dañuy respecté nañu soo ren la ci garab gi. waaye Sadio Mané de wul moom suñu garab. waaw Sadio Mané ak ren la si. te ren mooy dundal garab. waaw wallaahi. barke yàlla. waaw. Sadio Mané foog mu football. football la war a def fi boppam. Aliou Cissé nañ fexe ñun daal Sénégal yi nañ fexe ñaan. waaw ñaan la naam. ñu fexe ñaan. ba suñu waaju duggaat ci biir. barke yàlla. wallaahi. waaw. yow yow sa ñaaw na. sa ñaawaay bi sa ñaawaay bi. yow yaa ma gën a ñaaw seen bi. mbaxana bi nga xam. waaye mbay sa mbaxana mu waaw. yow foofu nga de. yaay damaa sañse de. mooy li sañse la. mooy équipe nationale. yow ngay laal ay Liverpool ndax Sadio Mané jaar na fa ba yàlla. waaw jofel Sadio Mané laa yor ba léegi rek. waaw xam naa loolu. yow fan sa nga waaw baax na. fan sa laa ba léegi quoi. foo bëgg bi. waa tàggaloo ak gars yi. benn toogu dinañ wax. yow song kon gars yi li ma duggoon vidéo bi gars yi leen fàtte abonné partage like yi ñu ànd suñuy li lañ koy defee. kenn toog quoi lu mu doon rek baax na. waaw kay kon gars yi ñu àndandoo siyaar leen bal leen àq ñun ñëpp nañu man koo wuti waat ndam li fële ca Qatar. waaw parce que ñun nag. dañu demoon ndax ca dëkk ba rek. équipe nationale sans Sadio Mané. waaw ci jamono jii. jamono jii. leneen la nag. lu ko manqué leneen la. waaw mais yàlla nañu yàlla defal jàmm. amiin Sadio Mané ñëwaat ci suñu équipe nationale bi waaw kay match de poule sax yàlla nañ ci ñëw doon nañu wax naan ni anu ko soo du ko fekk. mais yàlla na ci ñëw incha allah. waaye yàlla na def comme ça ni Ismaïla Sarr defoon. Ismaïla Sarr ni mu blessé woon ci lii yàlla na sànn wa demoon dellu si comme ça Ismaïla Sarr ba blessé ba far ñun ñu dee dem ba lii Ismaïla Sarr ñëwaat ñu continuer noonu ba dem jëli ko bii tamit Sadio Mané yàlla nañ ñëw tamit ñu renforcer rek. waaw koy jël ko ba indi ko fii Sénégal yàlla mën na ko yàlla def waaye waa ndele yi man dinaa watu waaw yit sa la dinaa watu ngeen gis ma yow da nga watu dinaa watu yow da nga watu dugal bi waa léegi xool li nekk ñëw na yatina xool ne lii rek lii
waaye daal xam nga lu ma la wax dégg gis naa sarax bi de. sarax coupe bi gis naa sarax bi de. coupe du monde du caaxaan de. lan mooy sarax. sarax bi mooy ndel. ndel watu.